asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar da leen fàttali yéen a ngi seen chaîne sama xalaat TV ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye comme ni ngeen ko xamee muy praticien di borom Boga Bio ñi nga xam ñëpp soxla nañ ko nag numéro mooy numéro bi dem ci suuf écran bi noonu bëri na feebar yu bëri yoo xam day sonal nit ñi moom da ciy yëngutu ci yi nga xam dañ ciy ndey saafara la bokk ci réew mi te mu ciy ndey saafara yu efficace ñi ko soxla bëgg a dem ci moom directement mën nañ jël numéro bi woo ko ci wala ñaawaay ko WhatsApp yaakaar naa numéro bi am na WhatsApp en même temps. Tey nag vidéo bi comme ni ngeen ko xamee chaque semaine am na vidéo bu ñuy def ci fin bi muy nekk fruit de la semaine wala légume de la semaine moo xam bu mu ci munti nekk rek professeur ñëw si waxtaan ak ñun ba ñu xam ban njëriñ la loolu am di ko lekk bu ñu ko gisee ci bool bi maanaam bañ koo falang waaw tey nag day ñëw ci limon maanaam képp ku daal di añ gis ñu daggal la limon teg ci maanaam limon googu consommé bi lan lay apporter voilà même bu en door tam si lekk gi tamit waaw pàccal ko di ko kii ak def ko ay jus ak et cetera voilà tey daal professeur njariñu limon lañ bëgg a xam ci wér-gu-yaramu doomu aadama. salaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Pape maa ngi lay ziar bu baax di leen nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi suivre ñëpp. laaj nga lu am solo mooy limon lu bëri njariñ tamit. loo xam ne njariñ ñi defe naa ñu bëri umpale nañ ko. ci wàllu limon muy doom bi exemple. ku ne xam na ni moom am yoo xam ne jarul fàttali la rek. mais ku ne xam na ni dafa riche en vitamine C. mas nañ cee wax tuuti sa yaakaar. waa kay ñu noonu donc limon dafa bëri lu lu muy faj sax Pape. laay wax donc ci buñ ñëwee wax saa bi passé waxoon nañ ci xob yeeg yooyu. mais tey buñ ñëwee ci doom bi. jus de limon dafa bëri lu mu mën a faj. benn rek li ma ci njëkk a wax mooy nit ki sans dara dal ko. mën na jël citronnade de limon citronnade mooy nga jël limon. def ci ndox. jaxase leen. ba neexee def ci sa glace. di ko naan. nga xam ne loolu moom dara dalu la. mën nga koy def. du la indil benn problème. da nga lay yokk wér koo koy def da ngay continuer di wér benn feebar du la sonal. ndox ak limon. def ci sa glace lay defee noonu ba mu neex. nga xam ne genre jus lay nekk rek. defoo ko sax pour kii quoi. defoo ko boisson lay nekk. da nga koy def ba mu oyof rek. nga def sa glace moom sedd ngay naan noonu. yomb na waaw. macha allah am na ñuy jaay jus de citron tamit. comme ñuy jaay yu 100 francs yeeg yooyu ñu koy jaay ci mbedd yi. yooyu tamit boo ko mënee di jënd di baax. di naan baax na waaw léegi bu ko defee moom da lay jox énergie. da lay jox vitamine C. donc bu ko defee nag. citron. waaw presque mën nañ ko wax ne ci garabu miracle yi la bokk. li tax miracle mooy li muy faj mooy bari. waxoon naa la fi defe naa am na benn docteur bu doon wax ni. moom gisul ni nit war na mën a am asthme. wala rhumatisme. wala goutte. te kii nekk fi. limon nekk fi. est-ce que. waaw parce que livre la ci bind. yoo xamante ni bari na. feebar yu bëri mu décrire ko bu ci nekk lu muy mën a faj. mu tuddee ko les miracles du citron. donc les miracles du citron boobu moom. am na benn docteur bu xam ne moom cataracte la ciy faj. ci limon. mais nag foofu duñ ko recommandé nit ñi. man toujours damay wax dafa xaw technique tuuti. affaire bët la bët moom damay faral di wax ni. warul am erreur waaw bu mu ci def dara. mais moom préférable kenn di ko jéem a fajal sa bopp waaw. mais dañ koy wax nii rek pour nit ñi xam aussi quoi. parfois nag ku dem ba jaaxle ba xamatu foo jëm moom bu la neexee. nga xam ne lii moom li fi sës. nga essayé xool sa bopp xool ba xam. mais ni mu koy defee mooy day jël jus de citron. pour pur maanaam nga jël benn lingom ndoxu lingom. nga jël eau distillée ñu wax eau distillée pharmacie lay jaay. eau distillée waaw. eau distillée pharmacie lay jaay def naa 1500 la jël xam nga li demee noonu. bu ko defee nag quantité égale ngay jël maanaam ndoxu lingom bi ak ndoxu eau distillée bi ñooy tolloo. maanaam boo jëlee fee kudd bu ndaw mën nga jël fii kudd bu ndaw nga jaxase leen. léegi moom loolu lay def ci bët yi. donc 3 fois. mooy tuufoo du ko tuufoo waaw 3 fois par jour. day dugg ci biir wala kay def ci kaw rek ci biir dafay dugg ci biir. waaw ci biir 3 fois par jour pour cataracte ñi amee cataracte. mais loolu ñun dañ ko wax nii rek. pour wala ni am na médecin bu ci docteur. ci faj ay patient bu ko joxee comme solution. non bu ci faj ay patient. mooy dañuy faj en même temps. waaw mais ñun moom recommandé wuñ ko joxe wuñ ko maanaam. xam-xam la rek pour tamit xam-xam dafa war a yaatu. te bind na ko ci téere. waaw te bind na ko ci téere donc noonu la quoi donc bu ko defee ci les bu ko defee tamit ci asthme boobu muy wax. moom mu ni nit ki ku amee asthme. bu jël jus de citron. nga jël benn kudd bu ndaw. wala benn kudd bu mag bu dee mag bu dee xale benn kudd bu ndaw. 3 fois par jour maanaam avant muy lekk. avant muy lekk. waaw.
mu jël kuddu jus de citron du ko jaxaseeg ndox nag du ko jaxaseeg dara da koy jël noonu rek naan ko léegi bu ko defee nag buy tëdd aussi ba lay tëdd mu jël benn naan muy nekk ñeenti yoon daal maanaam ñeenti kuddu lay nekk maanaam bu ndékkee wala avant muy ndékki mu naan benn kuddu waaw su añee mu naan benn kuddu wala avant muy añ daal avant muy repas toujours avant ngay lekk waaw reer bu jotee mu jël benn su demee bay tëdd tamit jël benn mu nekk 4 fois ci jour bi 4 fois ci jour bi nee na boo ko continuer nag la dina dem ba ci amee asma dootu ko daaneel eau de citron pur quoi pur waaw du ko jaxaseeg dara du ko jaxaseeg dara da ngay jël kudd bi jël citron dagg pàccal ko ci kudd bi directement waaw naan ko léegi bu fekkente ni ki nga xam te fa amee rhumatisme tamit moom it noonu lay def day jël citron def ci moom da koy mën na koy diluer tuuti waaw di ko naan aussi mais bu lekkee ba pare la koy naan mais da ciy sax nag ay semaine moom leen dina dem ba méttitu tànk yooyu ak yu demee noonu da koy day dëj day jël ndoxu limon def ko ci ndox naan ko di ko naan ko léegi ndoxu limon boobu tamit bu àndee ak ndox moom ndox bu tàng parfois moom dina dem ba ay constipation ñi nga xam ne leen di dañuy seere ñoom seere dootu leen yëpp dina leen demal ñuy dem toilette baax na de léegi ndoxu constipation nee nañ feebar yu bari moo koy jur feebar yu bari moo koy jur waaw seere te nit ñi dañ ko xeeb léegi ndoxu limon ak ndox li mu mën a faj dafa bari maanaam lingom ak ndox jaxase leen di ko naan li mu mën a faj dafa bari mais lingom ak lem bépp feebar boo xam feebaru dënn la bu lay demee noonu tamit da ko mën a faj maanaam da ngay jël jus de boo amee sa jus de si kii nu mu tuddati jus de limon nga am kaasu ataaya exemple loolu kaasu ataaya mais day nekk bu pur nag doo ci def ndox nga jël kuddu lem limon kese kese nga def ko ci kaasu ataaya waaw ba mu digg waaw nga jël kuddu lem def ci yëngal ko ba mu jaxasoo waaw nga di ko naan waaw xam nga benn yoon wala ñaar non pas ci jour bi 2 fois baax nga di ko naan di suba ngoon mais da ngay continuer traitement bi nag boo defee une semaine exemple noppalu une semaine defaat une semaine ainsi de suite donc ndoxu lingom jus de lingom nga boole ko jus de papaya boo amee kii papaya def ko moom it lépp yoo xamante ni problème mu dënn la ak res mën na ci intervenir bu fekkee problème mu kii la nu mu tuddati intestin maanaam ay biir yu metti yu demee noonu soo amee ndoxu lingom boole kook ndoxu kii nu mu tuddati ananas waaw wala jus d'ananas moom it problème mu biir yi ki nga xam ne ci intestin bi la maanaam mbàq la moom it mën na ci lu bari da koy faj donc boo amee jus de lingom boole kook def ci tuuti xorom maanaam doo ci def suukar xorom nga ci def sel moom it day faj yu bëri yoo xamante ni ci wàllu kii lay nekk lu mu tuddati dermatologue wàllu yaram quoi nga di ko ci kii nii ci kaw da ngay jël ndoxu limon def ci xorom waaw di ko frotté sa yaram ci yaram waaw day faj feebar yi am ci kaw yaram waaw deru yaram waaw su fekkee nag mënoo ko bu la neexee nga jël lingom bi noonu rek directement di ko ci def nii waaw ci ak tànk yi xar yeeg yu demee noonu da koy dindi wala tànk yi xar ak yu demee noonu bu fekkee nag bu la neexee am nga mën nga ko pàccal def ci tuuti xorom day gën a efficace di ko ci diw donc dafa bëri loo xamante ni jus de limon daf koy faj donc bëri na lu muy faj moom waaw même bu fekkee da nga am huile d'olive tey à quantité égale nga jël jus de limon def jaxase leen di ko naan moom it problème mu kii nu mu tuddati ak problème mu biir ak seer ak yooyu yëpp tamit da koy dindi huile d'olive waaw léegi bu ko defee Pape am na document yu doon wax ni ndoxu lingom moo gën 10 fois chimiothérapie waaw 10 fois xaw ma 100 fois sax maanaam ndoxu lingom nga di ko jël moo gën a baax ci wàllu cancer moo gën a efficace 10 fois de plus que garabu chimiothérapie bi ngay def comprendre waaw donc bu ko defee ci lingom kon gis nga lingom comme ni cancer ba dañuy consommer lingom waaw dinañ ci dimbali kon gis nga lingom dafa bëri njëriñ bëri na njëriñ moom dafa bëri njëriñ même ñu amee ay karaw yuy kii sax tey boo amee jus de lingom karaw yu ruus yu demee noonu di ko ci raxas baax na ci bopp day dundal karaw quoi day dundal karaw waaw donc parce que yu demee noonu même boo amee xott lingom yi xott bi nga xam paccal nañ ko ba pare waaw xollit bi parce que tey li nga am na ndox bu ciy nekk tamit xaw a niin waaw
loolu nag en général gis nga xolit boobu nag parfois moom la ñuy defee huile essentielle bu ci nekk garab bu nekk am na ci quoi léegi bu ko defee ne yow booy defar say parfum wala say produit soo bëggee mu am xet boobu loolu nga ciy sotti loolu jël mais tamit noonu muy fay noonu muy joxee kii goût mais noonu la mën a fajee tamit ci doomu aadama les huiles essentielles comprendre mais nag dafa naqaree am dafa naqaree defar kii moom xam naa dinañ ci ñëw soo fàttoon naa ko noté eau de rose xam naa dinañ ci ñëw benn jour waxtaan dama gis ni dafa bëri ñu waa muy maawul vir dafa bëri ñu may gis ñu ci wax daal yu bëri am ñoo xam ne ci wax yu bëri xam naa dinañ ci ñëw bu dee am na yoo ci xam nga baax baax waaw dégg tamit ci dégg yu bëri daal eau de rose baax na maawul vir bëri na njëriñ waaw incha allah maa ngi ko xamee maa dinañ ci ñëw maa ngi ko xamee woon ci sama maam daañu bu ñu daan bindal téere saafara dañu daan wax ñu def ko si daan def daan def ci moom laa ko njëkk xamee mais après nag ci xam-xam ñu dem ba nga xamante ne xam naa gëstu xam dinañ ci dinaa ko su ma ko fàttewul ma fàtte nga fàtte dama mën a fàtte xam naa sax garabu fàtte dañ ci mos a waxtaan nit ko du fàtte la c'est vrai de mi may commencé daal fàtte yi moom dafa bëri léegi mais problème yi moo bëri c'est-à-dire Pape li ngoom mi ngi noonu li ngoom dafa bëri ay vertu yoo xamante ni xëy na sax am na yoo xam ne cité wuñ ko mais boo ko toppee surtout jus bi noonu lay demee xam nga waxoon nañ fi limon ak jinjeer ak lem boobu man temps en temps maa ngi koy def waaw gis nga boo fàttali ko neex na trop nag waaw gis nga baax donc bu ko defee maa ngi koy recommandé gars yi ñu koy def de neex na baax na waaw bàyyi leen ci xel neex na baax en tout cas man xam naa ne sama yaay moom bëgg na ko lool neex na baax yenn saa yi su ma sonnee sax moom mooy forcé ma waaw jinjeer donc limon ak lem waaw non boo ko tàmmee da nga dem ba ñu amee problème mu tànk di ko def dañuy dem ba dootuñu ko am problème baax na donc ak problème cardiaque ak yu demee noonu ak problème mu tension yooyu yëpp da koy saafara donc Pape daal li olof di wax ne liy duuf ci nag bi yëpp dëgg la xajandoowul ci cin li mais li nga ci wax nag ko ci jàpp yaakaar naa waaw kay mi noonu vraiment di nga respecté waaw di nga respecté mooy léegi nag am na yu dama am yu ko dul am muy doom yi ndax moom am na wala ñuy yàbbe rek di sànni garaawul non doom yi day faj mooy yu sew yi waaw doomu limon bi doomu limon am na yu am xoox am yoo xam ne doo am doom waaw am na limon yoo xam ne ñu koy defee daal doo am doom da ngay macc ay ndox dong lay doon waaw am yoo xam ne day am ay doom ci biir waaw mooy doom yooyu waaw voilà li nga doom yu tuuti yooyu Pape tey boo ko amoon am ci quantité exemple dëbb ko def ko sunguf parce que man yu ci bëri loolu noonu laa koy kiiyee quoi waaw tey boo amoon saan baax na ci di ko naan def ci ndox di ko naan waaw ñi amee saan wala xale yi amee saan yi moom baax na ci trop waaw loolu moom xam naa ko ci moom loolu baax naa xam waaw loolu tax boo pàccalee li ma au lieu may sànni doom yi ma koy dajale weer bam wow di ko denc boo ko defee sunguf baax na ci saani surtout saani xale yeeg mag yeeg yëpp moom baax na ci trop moom macha allah alhamdulilah su fekkee tamit am na ni muy demee sax bu fekkee comme en tant que mag mën nga koy maccaale noonu di ko wannaale noonu waaw parce que am na Pape dafa am noonu boo ko defee tam dina jëriñ saa nga yëy day njëriñ waaw doo ko koy wan noonu rek dafa am yoo xamante ne Pape tey ku ko mënoon doo koy yàbbi da nga koy lekk ci xaal laa koy def nag waaw kay moom laa fa laa jëma si woon dama ne am na ko xam yoo xam ne ku ko mënoon doo ko sànni da nga koy wàcc muy xaal xaal ku xamoon njëriñ bi dëgg doom yi da nga koy wan naa man loolu sama duma ko def mosuma xaal waaw am na ñoo xam ne lekk xaal di yàbbi doom waaw doom yi nag dafa bëri lu muy faj Pape ma nga doom yi moom dafa baax ko yëy moom mais damay moog mango yam rek gis nga mango waxoon naa ko fi defe naa moog mango bu ko xam doo sànni xott bi waaw waxoon nga ko da ngay lekkaale xott bi c'est-à-dire yooyu li nga soxla xollit bi ci kaw nga lekkaale ko c'est-à-dire kii noonu la mel xaal noonu la mel xaal sax waroon nañ ci waxtaan parce que ñu ngi ci période am bi léegi daanaka mais moom it noonu la mel parce que man damay faral di wax ni en général boo demoon kii nu mu tudd Allemagne mais moom la ñuy defaree seen garab prostate yi mooy xaal wala naajo doomi xaal wala doomi naajo tam dégg naa baax na waaw moom ñoom yooyu la ñuy jël di ko defaree ay garab prostate donc waaye xoolu ñun xaal bu bëree fii bu dee muy bëri Espagne doomu naajo yi dañ koy jël di ko saaf am na ay affaire yu xam naa ñu nekk foofu xam dañuy xam ne am na affaire yu bari yoo xam ay xollit ay doomu affaire lay nekk yu bari la ñuy jaxase doomi naajo dañuy bokk yëpp dañ koy saaf wala ñu weer ko mu wow def ci tuuti xorom ci kaw di ko paqueté di ko jaay nit ñi dañ koy jënd di ko xol di ko lekk voilà foofu dañ koy jënd nit ñi dañ koy jënd di ko xol di ko lekk waaw te mën a mbalital nag dëkk ñun fi moom dañuy sànni rek voilà doomu daal doomu naajo yi lay nekk am na yeneen doom yu mel ni doomu xaal yi ciy bokk mais wóoru mën a xaal la day ñuul mais doomu xaal lay tollool yooyu daf da ciy bokk daanaka ñam bu am solo amu ci daal mais dañ ne dafa baax waaw nit ñi foofu dañ koy jënd supermarché yi ñoo koy jaay koy jënd di ko xool comme ni ñuy lekkee gerte foofu dañ koy def gis naa loolu effectivement Pape ñun moom mooy li nga wax sànq rek ñi amee problème prostate ak yooyu waruñu di lekk xaal di ko di yàbbi doom bi dañ ko war di lekkaal
c'est bien kon waaw amoon na entendeur. waaw. kon professeur ñu ngi lay remercier bu fekkee ni wala xamalaay bu fekkee am na la si bëggoon a teg. waaw non baax na baax na. waaw kon ñu ngi lay remercier. waxtaan bi am na solo. am na macha solo allah am na solo. ñu gën a man moom li ma wax dëgg yàlla nag moom personnellement man dama kaa fonk. xam naa nag dañ ko gën a fonk tamit. waaw dañ ko gën a fonk leen daal laa xam ni moom léeg-léeg ma def ko sama làmmiñ lawee tey ma du bugg ma ko trop mooy di lekk ceebu jën di ko ci pàccal parce que sama gis boo ko pàccalee guuwul yeneen yëpp dañuy éliminé wu moom dong la guum di des waaw dafa am doole quoi dafa am doole waaw loo pàccal rek moom mooy des waaw loolu daal laa si xam mais à part loolu moom voilà man dama koy conseillé bu baax a baax surtout bi nga ko joxee boobu yaakaar naa daaw la woon muy citron bi ak jinjeer bi ak lem bi waaw boobu moom manqué ok waaw dafa neex trop nag ca baax yow moom daa mel ne neex yi non neex na xam nga garab boo koy naan mu mel ni yaa ngi naan jus wala boisson boo da ko dem jënd te yaa ko defar yaa ko defar dafa neex waaw mu naturel mu wóor la amul dinañ si ñëw sax loolu conservant yi ñuy def ci canette yi ñuy naan xam nga day nekk canette ay fruits am na yoo xam sax bu dee ran yi day am ay daggitu ñam yu nekk ci biir waaye xam nga canette boobu mën nañ koo teg fii 1 an du dugg ci frigo te du nëpp fruits yi ci biir du nëpp loolu am na lu ko waral muy conservant yi ci def conservant alimentaire loolu dinañ ci ñëw professeur nga wax ñu ndax loolu day indi ay diabète wala ay problème ci santé wala loolu xam naa dinañ ci waaw inchallah kon ñu ngi lay remercier bu baax a baax professeur dëgg ci disponibilité bi ak partage bi di jox sama gars yi rendez-vous ba semaine prochaine incha allah rabbi jërë ngeen jëf